asalaamaaleykum mbokku internet bu Oxy7.net ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar ci topp beeg wóolute bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag dañu ñëw nag ci suñu benn émission bi nga xamante ne mooy Oxy7 débat Oxy7 débat nag bu ngeen ko déggee day def ci lépp loo xamante ne débat politique société lépp daf ciy dem mais dama koy gàttal rek daal di présenter sama émission ñu koy wax la tigresse moom tur bi dafa wuyu borom macha allah mais xam naa sirnoo rek turam dëgg-dëgg Ndeye Coura Yade la tigresse Ndeye Coura ñu ngi lay nuyu. waaw soxna si maa ngi lay fay di rafetlu aussi invitation bi di kontaan aussi dalal bi ngeen ma dalal parce que hospitalité am na solo trop franchement. maa ngi kontaan trop ci dalal bi. jërëjëf la tigresse xam naa nag duñu sori torop dañuy dem directement ci li nga xamante ne moo di question yi mais la tigresse man tur bi vraiment daf maa neex en plus tamit ma gis borom tur bi méngoog torop borom xam nga tamit damaa xaw a féministe tuuti. waaw moo tax dama laa gis nii rek xam nga tur bi méngoog borom nga xaw ma choqué. xaw nga ma dugg daal jàpp naa ne maay sa premier fans. léegi dañuy dem ci directement li nga xamante ne moo di question bi. ku nekk xam na ne élection législative yi ñëw na. Moins de 7 mois le président de ni pas de changement. yow lan moo sa xalaat ci loolu. waaw d'accord comme ni ñu wax ci de tout d'abord damay nuyu sama président Thierno Alassane Sall jaaree ko ci coordinateur départemental de la République des valeurs muy monsieur Lamine Gueye mu nekk ci terrain bi yaakaar naa depuis 2017 ba léegi ñu nekk ci terrain bi di liggéey mosuñoo wàcc suñu yoon nekk ci yoon bi di def liggéey bu am solo. yaakaar naa suñuy fruit moo nekk di feeñ actuellement parce que 2017 ba léegi jàpp ñu élection yi xamuñu kañ la mais teewul chaque jour ñu ngi ci terrain bi matin midi soir. léegi nag bu ñu ñëwee ci élection locale yi nga xamante ne président jàpp na ko muy le 23 janvier 2022 yaakaar naa ne mu nekk jour boo xamante ne jour bu spécial la ci man aussi parce que mu nekk sama jour anniversaire. ah macha allah dagguma la sax mais dama naa la joyeux anniversaire par anticipation. mais yàlla na ci yeneen xéewal topp. allahumma amiin parce que rien n'est hasard. boo xoolee tey jii jour boobu damay jàpp ni damay fêter 2 victoires. damay fêter sama jour anniversaire ba pare fêter sama jour bi nga xamante ni moom la Lamine Gueye di jël mairie Pikine Nord ñu toog fa incha allahu rabbi. mu nekk loo xamante ne date bu ñu doon xaar la yàgg na trop mu waroon fekk tey jii élection yi romb nañ ko. chaque jour muy def ay changement kon tey bu ko jàppee bénéfice la pour ñun. ñun nag pare nañ depuis boobu ba léegi lâché wuñ ñu ngi ci yoon bi di xaar jour ji rek la ñuy xaar incha allah. waaw la tigresse su ma la déggee dafa mel ne yéen pare ngeen démb tey doog a ñëw daa mel ne takku ngeen ba dëgër de te am ngeen confiance tamit. non weesu nañ takku parce que loo gis rek liggéey la. parce que mënoo tëdd di nelaw xëy suba bëgg a fayee ko mënut a nekk c'est impossible. koo xamante ni chaque jour musuñoo relâché de midi ba des fois 4 heures du matin 3 heures du matin yaa ngi ci terrain bi di waxtaan ak nit ñi. di jege population bi di xam li population bi soxla aussi nga dem ci ak moom. kon tey ji bu ñu jàppee datu élection gëm naa ni du question dañuy tiit mais dafa mel ni examen bu ñuy def élève bu jàng même bu amul chance dina dem xam ni man li ma waroon a def yëpp def naa ko ñun foofu lañ toll actuellement. d'accord la tigresse toujours damay ñëwaat ci li nga xamante ne moom nga wax ni daal di dëggal ko. élection yi li ñu koy xaar yàgg na. ñi koy xaar yàgg na fi mu ne nii président pas de changement la wax. dafa mel ne instant bi affaire yëpp yemb na dellu ginnaaw amatul. moom bu dellu ginnaaw ñun duñ dellu ginnaaw parce que moom mi ngi xool itinéraire bu muy wut pour mën a ñi nga xamante ne leer na leen ni foofu amu fa dara. mi ngi wut ay itinéraire lu muy def pour duggee côté boobu. kon ñun ñi nga xamante ne samp nañ sunu taxaw te sampuñu ko rek pour titre bi sampuñu ko aussi pour jëlee fi li fi nekk mais li fi nekk dafa fee deful dara zéro bilan laa koy tuddee parce que lu ci toll nii tey jii nga yor ko ñaari yoon jël ko wàcc jëlaat ko amoo réaliser woo fi dara doo toog ba tey nga ne da ngay réaliser mënul nekk c'est impossible. tey jii ñu defaat la surplus boo xamante ni 2 ans 5 ans nga toog 7 ans ñuy aj élection yi mënoo réaliser zéro réalisation. kon tey ji kooku bu taxawee ñun dañ ko fiy dindi uniquement du question nekk maire kese mooñ tax a jóg mais dindi ko fi pour daal di ñëw prouver wan Pikinois yi carrément ni feneen mel feneen mën koo mel ñun mën nañoo am lu ëpp loolu rek mooy suñu dëgg la leeral bi am na solo toujours dama leen di fàttali rek ni yéen a ngi ci seen émission Oxy7 débat ñu dalaloon ki nga xamante ne tey moo di Ndeye Coura Yade ñu gën koo xam ci la tigresse moom responsable politique la ci RV République des valeurs bi nga xamante ne Thierno Alassane Sall moo ko jiite mais balaa loolu dañuy ñëw ci beneen question bi nga xamante ne la tigresse muy rentrant politique bu
bu Amadou Diarra boobu lan nga ciy wax yow jógee PDS dem pouvoir. waa kooku yaakaar naa sax boo ci waxee danga koy may buzz parce que actuellement koo xamante ne ba muy politique su ma neexee ne man judduuma 96 la njëkk a am poste tey jii 2002 mu nekk maire ñu dem tey ba 2021 kon man damay jàpp ni kon ñun liñ nekk ci terrain bi liggéey nañ tey bu doon dëggal boppam mu wan ne moom liggéey na du dem di wuti fu mu daw làqu man daw làqu laa ko tuddee. daw làqu nga ko dafa gisee daw làqu parce que koo xamante ne amoo tey nga war a taxaw dëggal sa bopp. mais fu mu toog lan lay wax parce que dañuy minimiser booy bi quoi. booy bi ñun fier nañ ci. parce que day bañ booy bi yëkkati ko ba ci kaw sànni ko ci suuf te noonu lay demee. mbot ko mbot lay bañ. man daal la Tigresse dama ko wóolu dafa mel ne dangaa pànk de dangaa pànkaale. waaw damaa bëri histoire rek mais duma tooñ. kon tur bi wuyu na borom. waaw dama bëri histoire mais duma tooñ. mais moom mooy maire Pikine Nord waaw. waaw mooy maire Pikine maire Nord Pikine Nord waaw pour le moment. dafa mel ne yéen a ngi takk seen i jaaj pour dem jëlee ko fa de. takku nañ ba mel ne naanaa fi mu nekk nii pare nañ pour fekk ko foofu parce que boo xoolee tey jii bu amoon ambition dëgg bu ko président recevoir li mu waroon a def lenn la toog ne ko samay projet lii la mais ñàkk ambition weesuwul nga toog ak président yow nga nekk le premier magistrat de la commune. toog ak président wala wax ak moom mu lay jox passe je ne sais pas 15 millions ngay ñëw naan dama ko séddalee ku ci nekk am 50 000 pour man bu toogee danaan ko Pikinois lii lañ soxla. dëgg la boo toogee danga naan lii ak lii buñ ci jaaroon maanaam liñ bëgg dinañ ko am. dëgg la wala ñu am lenn loo xamante ni dina ko réaliser comme defu kon nag affaire yooyu moom li mu bëgg mooy solder ay poche am pour préparer sa retraite. amul benn problème. dëgg la leeral yi am na solo la Tigresse ba léegi dañuy des ci li nga xamante ne moo di Alioune Sall moom ku nekk xam na ne mooy Alioune Sall buzz fu ne ñu ngi ko fay dégg. ñi ngi naan dafa bëgg jidde caare kaw. dafa bëgg tamit dali fort dafa bëgg caaro coow li daal bari na la Tigresse yow loolu lan mooy sa xalaat. waaw parce que su ma xoolee amoon na fi temps yi passé ñu doon jooy yaakaar naa 8 hectares pour yokk sunu armeeru Pikine kuy jooy 8 hectares ñu taxaw Pape Gorgui Ndong taxaw mais mënuñu koo jox nga fi mu nekk nii actuellement ñu baal ma ci kàddu yi néew yi day am ñoo xamante ni sax dañ leen di tegle parce que amatuñu espace tey jii ñu ñëw di jooy 8 hectares yoo xam pour mu yokk ko ci armeeru bi dafa soxla espace boobu. Alioune Sall frère président de la République taxaw ne dafa bëgg 650 hectares ne da koy jël taf ko ci Guédiawaye man contre ma Alioune Sall parce que li mu def nee na day yokkal parce que pour Guédiawaye am ay sources ay ressources loolu moom la concerné mais Pikinois yi nga xamante ne ñoo war a taxaw autorités yi taxaw ne ko loolu du fi dalee dégguñu ci kenn ñu wax man loolu moo ma jaaxal tey ji nga war a taxaw ñu war a jël technopole bi une partie jël seeraas bi boole ko ci mu loolu yëpp bu ko cee boole jël marché bees taf ko biir Guédiawaye laal ay Dalifort ak yooyu di laal foofu yëpp jël marché poisson ne taf ko par pour mu am loo xamante ne tey ji Guédiawaye dina ko dëgërloo ñoom ñu taxaw kuy laaj 8 hectares ñu bañ ñuy laaj 650 hectares nga taxaw yaa angi si roche nañ wax la fa xew lan la ñun moom pare nañ taxaw nañ te duñ ko nangu franchement xanaa li mu waxoon comme moom chaque fois moom day wax di waxee xëy na xaw ma fan la ko jëlee mooy moom la maire Amadou Diarra ndax taxawoon na fi ne arena bi buy jaar foofu ci cadavre am lay jaar ñu neexal ko loo xamante ni benn budget bu minime mu daal di nangu xëy na tamit dafay yaakaar ni dinañ ko neexalaat benn somme pour mu mën a séddee loolu mais bu ko séddee ñun duñ ko nangu pare nañ pour taxaw jàmmaarloo ak Alioune Sall. dëgg la Tigresse ba léegi damay revenir ci li nga xamante ne ci loolu ngay wax rek parce que kaaw Alioune Sall moom xam nañ ni que ni li nga xamante ne loolu la bëgg a accaparer bari na mais Amadou Diarra moom taxawaayam ci loolu lan la. taxawaayam démb dégg naa mu def soi-disant sortie noonu laa ko mën a tuddee parce que fi mu nekk nii xam na ni moom bu génnul ñun dañuy génn ñun pare nañ chaque jour dañuy nekk ci terrain bi. génn na pour def benn petite sortie pour wax ne moom d'accord ak Alioune Sall mais d'accord boo xamante ne tey magam woo na la wax ak yow xaw ma li ngeen wax ba tënk moom pare na ñun nit koo xamante ne duñ ko weddul dara la de Amadou Diarra duñ ko weddul dara ndax pare na pour lépp pour jaay ngoram ku fi deful dara. 2002 ba léegi mënoo fay def dara
kon doo toog ba tey élection yi des ay 6 mois nga ne pare nga pour réaliser. dëgg la mënul nekk c'est impossible. dëgg la su ma déggee ni ngay waxee mooy biñ ko mayee chance ba léegi. deful lenn loo xamante ne mën nañ ne lii ay réalisation am la. kon buñ ko mayaatee même bu fekkente ne benn 1 an la sax mënu fee liggéey loo xamante ne di ngeen ko gis. mais 1 an mënoo fee liggéey dara tey jii Pikine Nord ñu nekk ci acte 3 Pikine Nord tey am budget de 800 millions. 800 millions yoo xamante ne moom mën a recouvrer même 400 millions nga taxaw Pikine Nord ak ni mu mel nii marché zinc bi li muy génne ci recette nit mënu la wax nii la toll. fekkoon da koy maye jox ko population ñu dem daan seen doole ñëw nga ne waaw mais loo xamante ni même ki yor palaat da koy jaay 10 000 francs pour mu mën a toog foofu. ki yor palaat di ko yenu ci marché bi. tey jii recette yooyu bu doon dem. incha allah li ñu bëgg ci Pikine Nord dinañ ko am mais recette dañ koy encaisser def ko seen poche. dëgg la toog di ko séddoo pour lan nit ñi nekk fii ngay toog yow cabinet du maire ngay jël plus de 20 et quelques millions su ma la waxee habillement du maire ñaata millions la di nga ko gëm. alors que ñi ñaa ngi nekk biir Pikine am na ñoo xamante ne buñ ndekkee duñ añ am ñoo xamante ne bu ñu añee duñ reer moom waxaale wu ma ko biir Pikine Nord loolu yëpp ndax lan manque d'ambition manque projet li muy xalaat moom luy solde ay poche mu préparer à sa retraite ci loolu rek lay dox. léegi la Tigresse yow bu ma la déggee dafa mel ne que ni yéen Pikine daal su may dégg say wax. mooy changement bi ak li nga xamante ne loolu la population bi bëgg yéen waa RV yéen ko fi mën a def. waaw parce que nekk na nit koo xamante ni coordinateur Lamine Gueye ma koy remercier encore de passage parce que nit la koo xamante ni yaakaarul poche am aussi yaakaarul état pour mën a def li muy def. ku ñemee taxaw fi mu nekk ni actuellement l'heure bii may wax ak yéen bu génne 25 millions def ko une consultation gratuite. dëgg la may ko ñi jënd ay ordonnance may ko population bi. maanaam loolu social la. mais social doxalul réew. mais au moins tey jii ki nga faj boo ko fajee ba pare te jëndaloo ko ordonnance rey nga ko. ki amul lu mu demee jënd billet pour consulter wu est-ce que am na lu mu jëndee ordonnance. nga jóge ci loolu fekk femme di liggéey nga tekkee sa 10 millions de francs CFA jox leen ko ne leen dem leen ngeen liggéey ñuy tourner di dem ci lekkati ku ci nekk ñu yëkkati 500 000 jox la. kooku boo ko dénkee tey jii li nga xamante ne askan bi yelloon na ko dina ko yëkkati ko ci loxoom. pare pour la jeunesse aussi tey da ngay xool estafam boo ci gisee ñaari mag du ñett pour lan parce que dafa xam jeunesse bi dañoo dépassé fi nga xamante ne naan ndaw du sotti ndax dañuy yaakaar da ngay dem di politique wala ngay dem di def dara ñu naan la ndaw nga buñ la jàppee buñ la defee lii mais ndaw dafa war a am na ay ambition daf ko war a exploiter génn ko te fii ñu toll nii ndaw yi rek ñoo mën a liggéey dëkk bi. franchement dëgg la léegi su ma bëggee gàttal li nga xamante ne parce que waxtu wi mi ngi ñuy xoj. yéen lan lañ leen di xaaree yéen en tant que leader ak seen i activité ak seen i yooyu daal. waaw ñu ngi ñuy xaar li ñuy xaaree yaakaar naa ne déjà ñu ngi ci tànk yi parce que koo xamante ni day taxaw chaque jour ne la bu la leeree ne am titre maire Pikine Nord nekk maire kese mooy tax ma nekk maire kon yàlla bu ma ko nekk. ki taxaw ne carrément bis bu ma nekkee maire 2 ans laa leen may su ma jëlu budget bi yóbbu ko ci déplacé ko de 800 millions à 1 milliard jaru may. loolu assurance la de la Tigresse. mais bien sûr dafa mel ne yéen da ngeen a pare nag. non mais affaire bi ambition la rek ak toog dem wuti ay partenaires. koo xamante ni nga ñëw toog liggéey yow partenaire boo wut sa intérêt personnel la. théâtre verdure bi bu Lamine Gueye jugul woon ànd ak ñi mu àndal ne ko du fi dalee auberge la ko doon tabax. ñu exploité ko pour 30 ans yoo xamante ni ñun duñ ci jariñu. ñun Pikine Nord soxla nañ leneen lu dul auberge tey jii ku fiy mariage sama genre gi wala nga fiy def sa réception wala dara da ngay dem ba Ravin te ñu war a am des infrastructures yoo xamante ni suñu biir commune la nekk théâtre verdure bi Lamine am ci ay ambition yoo xamante ni bis bu toogee dina ko def ay R+4 wala R+5 ñun ñi toog fa bu ñu amee conférence dem di fa toog bu ñu amee réception dem nekk fa mais yooyu nit da ngay toog di xalaat mais yow xalaatoo lu dul lenn rek ngay xalaat élection mi ngi waaj a jot nga dugg saaga ñi ndey nekk ci Facebook bi loolu lañ fi nekkee te ñun dépassé nañ loolu franchement. dëgg la la Tigresse damay fàttali rek ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku internet yi que ñu ngi woon ci émission bi nga xamante ne mooy Oxy7 Débat Oxy7 Débat nag suñ ko déggee ay affaire politique lay wax société képp ku ci nekk rek am nga ci sa avis boo xamante ne moom nga war a mën a joxe tey nag dañu dalaloon ki nga xamante ne moo di Ndeye Coura Yade ñu gën koo xam ci la Tigresse bu Pikine a ngi nii xale bi moom macha allah li ma doon xaar ci question yi yëpp leeral nga ko ba mu leer xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj encore une fois di pour wax jeunes yi ñu gën a conscient parce que politique xale et que li xale man mag mënu ko pour que ni Lamine am na ay projet am na programme mais actuellement nii
programme yi fi mu nekk nii lii programme Lamine bu toogee wax ak yow wala ñu génn wax ak yow di nga xam Lamine lan la namm ci Pikine lan la namm aussi ci département bi parce que yemuñu Pikine Nord kese mais ñi ngi englobé département bi mooy le département de Pikine ñu bëgg tamit dem fekk Alioune Sall fi mu toog kooku moo gën a incapable ñëpp quelqu'un koo xamante ne day toog budget day jeex nga dem delloo mënoo exploiter sa budget ba mu jeex loolu moom man xaw ma ko damaa desal te nga nekk Pikine fi nga xamante ni nit ñi lekkuñu naanuñu nga ne yow dangaa desal bay dem xaw ma dangay dem sorti ànd ak say xaw ma nu ma ko mën a tuddee boo ñëwee yóbbu li nga dese loolu moom moo raw sax Amadou Diarra ñoom ñaar ñoo yem dëgg la di remercier ñëpp di la remercier aussi di rafetlu invitation bi lépp luñ fi wax loo xamante ni lu baax la du suñu coobare aussi luñ fi wax lu jub tamit nga xamante ni sunu borom moo ko dogal di remercier encore notre coordonnateur Lamine Gueye qui est sans relâche nekk ci terrain bi tout le temps di remercier les jeunes du parti muy waa MJRV di remercier ñëpp surtout les femmes et les sages du parti voilà. D'accord Ndeye Coura Yade la Tigresse ñu ngi lay gërëm bu baax ñun tamit amoon contentement toog ak yow bokk ak yow émission bi leeral yi am na solo liñ doon xaar yëpp gis nañ ko ci yow xam naa dañ leen di fàttali rek ni yéen a ngi woon seen émission Oxy 7 Débat Oxy 7 Débat nag ci Oxy TV lay daw ñu ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg tuuti très prochainement mais balaa boobu damay gërëm ki nga xamante ne moom la newal tay baas bi ba ma xaw a neex a xool tuuti ñu koy wax As Fashion bi nga ca Parcelles Assainies unité 10 numéro As 77 la 014 71 10 mi ngi foofu ko fekk rek dina la defal yu nice gërëm naa équipe technique bi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon maa ngi gërëm sama cadre DJ am di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen à bientôt lay doon